voilà toujours ci comme badi ma joxoon nga xam ne day am ing moo xam mu nekk adjectif wala mu nekk préposition, mais cette fois-ci verbe bi la andi verbs plus gerund. Verbs plus gerund. Examples maanaam comme ça bu amee verbe ing form. Admit mooy nangu daal en fait, comme ça nga def dara reconnaître ko daal maanaam nga accepter dara daal, tu vois. So he admitted stealing the money. To steal en anglais mooy sàcc, waaye li tax ma ne stealing parce que ing form bi, donc verbe bi moo tax mu indi ing form. So boo ne he admitted stealing the money mooy nangu ne moo sàcc xaalis bi, maam reconnaître na daal moo jël xaalis bi daal. Steal en anglais mooy sàcc, steal. So ing gi li ko andi mooy stealing, kon verbe bi nga xam ne mooy admit moom moo ko andi. So boo ne admit rek verbe boo mën di am day terminer ing form, right? So he admitted stealing the money mooy nangu na ne moo sàcc xaalis bi. Avoid mooy bañ dal, maanaam moytu. ok, bañ a def dara wala moytu, etc. I avoid going out at night because there is no security here. I avoid going out at night because there is no security here. mooy damay moytoo génn guddi parce que fii amut sécurité, right? Begin moom mooy tàmbali, simple past bi began ngay wax. soo nga ne I began learning French last week. I began learning French last week mooy semaine bi passé la tàmbalee jàng français. I began learning French last week. Deny voilà, donc pour dire en fait begin bu la neexee mën naa commencer ing boo ko amee verbe bi mu nekk ing wala boog mu nekk rek infinitif. ok, so you can say I began to learn French last week, right? I began to learn French last week, or I began learning French last week, right? Deny mooy weddi quoi, weddi. xam nga admit mooy nangu, mais deny nag moom mooy weddi. He denied stealing the money mooy weddi na ne moo jël xaalis, maanaam moo jël xaalis bi quoi en fait. He denied stealing the money maanaam weddi na ne maanaam jëlu xaalis bi daal. ok, keep mooy continuer daal en fait. If you keep coming late mooy boo continuer di ñëw di tardé, your boss will end up sacking you mooy sa patron bi fi mu mujjee mooy dàq la. End up doing something mooy mujjee def dara quoi, tu vois. If you keep coming late your boss will end up sacking you, maanaam daal boo continuer di ñëw di tardé sa patron bi fi mu mujjee yow mooy dàq la. Can't help nag expression bu neex la ci anglais, comme ça nga boo bëgg wax mënuma ñàkk a bañ a def nangam daal. ok, I can't help laughing mënuma ñàkk a bañ a ree. I can't help doing that mënuma ñàkk a bañ a def loolu, etc. so can't help. We can't help working mënuñoo ñàkk a bañ a liggéey. We can't help working mënuñoo ñàkk a bañ a liggéey. boo noonu mënuma ñàkk a bañ a dem da nga naan I can't help going mënuma ñàkk a bañ a dem. voilà, thank you.